Magie moo leen di may kooru biddéew. Maas moo doon dalal waa bureau ci laa woo yaay ngir mu jàppale ma. Magie maa mën bu bees bii mooy jox sama togg melokaan bu rafet ci anam wu sell ànd ak cafka épice bu neex. te ni mu dooree noonu la neexee. jërëjëf yaay. loolu du dara waaye doom sama takkaayu or bi rek laa bëgg. ak Magie jigéen bu ne bidéo la. waa ji madame Guèye tey dellu nga sa dëkk nag. waa ji wuyu ma sol baax na ma war a génn di. yow Mimi yaatal solo ko simmi man taluma ko. leen de laa lay xamal est-ce que xam nga ni li la dal ni yaa ko teg sa bopp waaw am doom di ko nëbb maas ba mu yëg ko. tey damaa sàjj tey. Mimi yow est-ce que li xew mi yëpp nekkoo ci ginnaaw. yow aji ku ma yab nga dëgg la kay man maa ñaaw yaay ba wax bu am rek nga teg ko sama ginnaaw xam nga lan laa bëgg nga bàyyi ma yow sa diggante maas ban intérêt la am di dem di ko nettali aji kafu ma de foofu rek laa yam. baax na. takk gi man ak yow a ci yam yéegu ma tinu ma aji daal moo def lépp man li nga ci am laa ci am te lenn laa lay xamal aji lu mu mësul am ci àddinaam def na ko ci mariage moo kon yow xamoo kooku gëmewul maas waa te li nga ci xamul moom waxul maas daa am doom jëlal boobu boo amee fulla sa doom du nekk kër maas bul ko may dara nag man nag man sa ginnaaw loo bëgg a xam woo ma looy laajte woo ma wax la. tonton bal ma ak ci déplacement bi mu la déplacé loo ci naaj bu tàng bi nii. Le soleil produit de la vitamine E. juste que dama am benn surprise bu ma bett te metti ma trop. moo di. aji sama deuxième femme bi naka dafa am doom di ma ko nëbb. dafa am doom man li ma am doom sa mettiwuma parce que nit doo koy bëgg même boo amee doom danga koy bëggaale ay doomam mais man li ma ko wax loolu moom metti te pourtant man ak moom bi ñu xamante lu nekk la mën a wax si àddunaam wax na ma lépp waxtaan nañ lépp mais mosuma wax ni ma dafa am doom saa bi jaaxal naa trop parce que xaw ma ñu ñaar suñu mariage fan lay mujjee. Non mais Mass, voilà, c'est l'école qui t'a traversé. Naka ngay jëli sa tànk dugg kër jàmbur te xamoo li xew ci ka nga fay labat doo mën a sax deviner certaines choses su ma géntul li nag sama tànk du fa dëgg ah
je comprends pourquoi ñu meloon ni kuy saraxe nit ñëw rek ñu taxañee ñu daal di ñu kii rek way ci yow la ñuy wékku nangam voilà xam nga lu ma lay yëgal yaa ko sombi yaa koy naan. mais tonton. ah oui te nag naa la yëgal benn mbir kenn du ma rey nu golo xam boote ko doomam taaloo oto bi ñu dem. gaawantul ci li ngay def parce que là ça m'énerve. waa Marème noo def. ah maa ngi nii mbaa sonnoo pour xam kër aji. yow kat duma sonn ci sa dara te duma taay ci yow nag. tubaar fa kàlla macha allah laajte naa ko ba dem gis ndeyam gis baayam xale bu ndeyam riis juddu baayam riis juddu ay mbokkam baax lool. alhamdulilah. tubaar fa kàlla macha allah sama catu morom fàttilan yow ku la xamuti dégg na la. alhamdulilah. xale ba de bokk na ci gàllare bu baax waaye nag man lii ñuul ci soow mi rek moo ma ci jaaxal. lu ñuul ci soow mi gone gi de xanaa di defi fi gone rek di ànd ak ay gone di filaale ka yooyu. bay am na doom de moom. doom am na doom. ay waay xale bi fi ñëwoon am na doom. am na doom de xanaa nag looloo tax sax bi maas egsee ak nijaayam ñu ne nan ko fotongal rek daal di ko koy may. yéen a may fit seen nijaay lii yépp moom la ndax jabat balaa nga koy takk danga koy gëstu. man de dinaa ko wax maas. bu paree ci maas yow la jëm si. maas dina ko yëpp. na ngeen def waaleykum salaam. na ngeen def Marème. daan noo def ñooñu waa kër daan. nii nga def ci ngoon gi. ñu laa la teeru. waaw lii nice na. yëg nga ne jabaru maas bi am na doom. kooku kañ la fi sëy see kañ lay am doom. déglu doom joo xam ne da ngeen ko fekk ak moom la ñu la wax doomu jiitle la am. ah loolu moom wóoru daan yëg nga ko arrêté la nag daan yëg nga ko yow kër maa sa deuxième kër ci lu yenn ci ma fanaan ci. mais ndaw soosu bi mu fi ñëwee keroog ci laa koy soog a gis xaw ma ko ci Adama xaw ma ko ci Awa. xam nga ko ci Ousseynou soo ko xamul ci Adama ak Awa xam ko ci Ousseynou yow dan complicité la dafa def ak. waaye yéen ngeen dem takkal maas koo xam ne da koy bokk ak waa mbedd mi. déet mère li ngay wax mi ngi bëgg a ëpp de. demal xoolal sëy bi sa am bi na dina summeeku yebbi sa saag bi nga ñëw ñu dem di jënti lii. mais mère sëy bi am na ba pare lii am na ba pare. bu dee baaxam gi da ko bonam gi da koo continuer nag. mais boo ci jàppee ma jàpp ci keneen jàpp ci dina baax. jàpp ci waral nag dañ koy dox ñu xool ko. dañ koy dox ñu xool ko. naan lii. sister. kontaan naa ci yow ah. gën a kontaan ci yow. yow moo wala nga bàyyi lépp li ngoon def ñëw uniquement pour jàpp ci surprise bi. sa aaw moo ko jar nag. bëgg naa de. ba demante ñëw rek ma assuré lépp. fexeel nag ba tey moom na nga juboo ak moom. jërëjëf de. suñu kànja bu toog naa koy defal. ñu gën a bëgg. kon dama koy def. waaye nag sa loxo. amul benn problème waaw. Ça va Mass. may ma rek ma changé wu. chérie ñëw ma. xoolal lii yëpp tey maa ko dressé maa woo tuuti pour mu ñëw toggal sa plat bi nga gën a bëgg mu suppu kànja bu muy dem mën a ko yóbbaale ma Anta pour te mën a yow tey ñu toog mën a waxtaan kenn bañ ñoo déranger te gisoo ma tey damaa ñëw def lu blanc nii uniquement pour indi la paix jéggal ma chérie. Mass fu mu nekk nii mënuma wax ak yow
ndax danga maa def li ma metti torop sama xol. mon amour li nga wax lépp dëgg la man maa la tooñ bal ma àkk. musuma imaginer ni sama àdduna que di nga dem bokk lal ak beneen jigéen bu dul man ak sacrifice yu ma def yépp li waral ma toog mooy amour bi ma am ci yow ak affection bi ma am ci sa famille ak suñu doom maa Anta si loolu laa xool moo tax ma toog. man d'accord naa man li ma lay wax man maa la tooñ jéggal ma mon amour j'ai pris ma décision. Bonne décision. Tu sais, la base d'une relation c'est la confiance man gis nga Adji amatuma ci moom benn confiance. hey yow ak Adji sama yoon nekku ci. waaw d'accord bu ma waxati waxu Adji. ok d'accord mon amour xam nga ne maa sa biddéew dañoo bëgg te yàlla rek tax loolu dara mënu ko dindi te du ma nangu keneen ñëw di yàq suñu diggante xalaatuma ko sax sama àdduna xool si ñoo njëkk ngir yàlla nga jéggal ma rek mu baal ma man yow laa am man yaa am gënal ñëpp bal ma ak rek. Maggi moo leen doon may kooru Bidew.